assalamu alaykum sama mbokk sénégal yi wa sénégal yépp mag ak ndaw goor ak jigen nuyu na ñepp bon vidéo bi ma def nak ma ngoy def ci sama bir liggéey parce que temps bi mayuma sax ma taxaw di def vidéo bi motax je suis obligé ma def ko sama bir liggéey parce que sama xol mo fess quoi mo nakari motax ma def ko rien que pour soutenir sama mbokk sénégalais yi nek fi soutenir jappalé sama bop tamit parce que ma ngi ci bir ci la bok man je le vis dama koy dund instant bi ni bon waxuma la ba boy sax mais amna leneen luma jaaxal quoi moy daf ma yem trop sama suñu mbokk sénégalais comme ñun des chauffeurs ay chauffeurs comme ñun nek fi gis seen mbokk chauffeur nek ci ay problème te wër na ma wër yalla ni même ñom bu fekkon ñun sans problème la ñor ñom ñi nga 98 wa mais lo gis ci aduna rek nit ki lo gis mu def rek amna lutax te xamna ni li du lu djub suñu mbokk chauffeur yoy dem di def nane vidéo def benen vidéo di répliquer du dara ludul soit baboy da leena corrompre wa wala ño xamni da leena sarax indi len gratuitement lo rek la meuna don parce que man munu ma comprendre nga gis sa mbokk sénégalais ko xamni yena bok ben liguey bok ben métier joge benen rew no yenn ku koy def sa yow dama yaxal ñoon biñ ay sénégalais ay congolais lañ wala ay zambien man loolu la fa quoi mais li sénégalais ñamul def li sénégalais bima xam c'est un patriote bu gisé mbokk sénégalais ci jafé jafé da kay jappalé billahi mais yow do gis sa mbokk sénégalais nek ci jafé jafé dimbalé yo toko luddul nga taxaw diko di fenn quoi di fenn nan diw mom ku bax la diw mi ñu fi indi ku bax la et puis dégg na benen ki ma ñëk dégg nane daf ñi jéma jox nane day jéma joxe leçon quoi nane ay tukki xaré la mais yow mom il n'a rien compris mom tay li bu doon xaré la man koku duma and ak mom xaré wor kat la wor kat kenn du and ak mom xaré kuy wor kenn du and ak yow xaré parce que yow tay bu fekkon yow mi di wax non yow gëm nga affaire xaré bobu non fi lay feñé fi nga koy feñalé da ngay gis say mbokk nek ci jafé jafé nga xar ci sa tank tubey nga japp ci lol moy xarekat mais yow do xarekat yow workat nga voilà wassalam merci.